asalaamaaleykum chers internet Univers Info TV day nekk chaque jour mbégte contentement di ànd ak yéen waaye di nekk loo xam ne plaisir la ci ñun di partager ak yéen suñu émission tey nag dañoo ñëw seet si fii ki nga xam ne dama naan sax bu wayee nga kontaan bu ci tarixa bu mu mënti dugg rek lépp lu mu ci def rek yow sa xol day neex moom la ñu dalal fii muy Aboubacry Samb dama koy bàyyi mu daal di nuyoo rek ñu daal di mën a xuus mën a jëm ci li nga xam ne moo di waxtaan bi salaamaaleykum Abou. maaleykum salaam salaamaaleykum yow itam soxna Fatou maa ngi lay nuyu di la ziar di am mbégte di am contentement bu baax a baax ci seesi bi nga ñu seesi ngir ñu mën a yaatal lu bëri xëy na ci gàmmu gi ak ci carrière bi may nuyu soppe yi nga xamante ne actuellement ñu ngi toog di ñu seetaan à travers Univers Info di nuyu kilifa yi Univers Info di suma xarit di suma soppe di sama frère di Gallo maa ngi koy jox wàccuwaayam di nuyu sama soppe yi nga xamante ne wax dëgg yàlla ñoom itam ñu ngi toog di ñu bàyyi xel di bëgg bu baax a baax li ñuy def aussi di nuyu fii ngeen ma fekk di 2M fi ngeen ma fekk nii sama kër la ndax kilifa gi sama frère la donc tey bu ngeen ma fekkee fii rek damay amaat beneen contentement bu rëy ma lay ziar bu baax a baax ak soppe yëpp. Aboubacry pour dugg ci li nga xam ne moo di waxtaan bi maanaam intégration bi nga xam ne moom nga def ba bokk ci li nga xam ne mooy waykat yi way Seydina Mouhamed ci côté li nga xam ne moo di tarixa Tijaan nan la ciy intégré moom Aboubacry. waaw intégration bi c'est simple. lu yomb la parce que dafa am ñaar. dafa am koo xamante ne dafa opté pour tagg yonent bi ak am koo xamante ne yonent bi opté pour mu tagg ko mais ñun dañu bokk ci ñi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo opté pour ñu tagg ko loolu nag jaar-jaar la nit dina fooyee dara di wayantu fekk la muy woy xëy na dëgguwul ci moom mais yàlla dafa dogal ñun ñu nekk ay ndaw bokk ci daayira doon ko fooye ba pare nag yàlla def ñu jàng doon liggéey ci entreprise bu mag bu nekk fii Dakar mais li lay wan ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo opté pour nga tagg ko mooy lañ daan def yëpp dañ ko bàyyi ñëw jàpp ci tagg yonent bi donc intégration bi noonu la demee yàlla daal moo ñu suturaal luñ daan fooye la daayira ba ñu dem ba mu finalement mu ëpp ñu doole mu nekk suñu liggéey donc loolu intégration bi loolu la. mais ci intégration bi dañuy wax ni Aboubacry nekkoon na nit koo xam ni maanaam da doon dund zaahir bi. maanaam côté beneen façon way bi da ko doon dund. jékki-jékki rek replié wu changé. ñu dugg ci li nga xam ne mooy tagg yonent bi. waaw effectivement parce que balaa ma doon def tagg yonent bi musique laa doon njëkk a def c'est-à-dire xam nga boo nekkee xale lu nekk dina ñëw façon mbir bu nekk dina ñëw. boo nekkee xale. àdduna day daw wuy si la wut si la donc nag ci moment boobu noonu yàlla bu la dimbaliwul rek mën nga dugg ci loo warut a dugg que ça soit xam nga dama ne musique laa doon def mënoon naa def leneen lu gën a bon musique mais yàlla dimbali na ma ba tey am na woykat bu mag boo xamante ne mu ngi ci réew mi tey waroon naa bokk xëy na ci ñu ko doon aawu wala doon jël sama yoonu bopp di def musique mais yàlla ma dimbali Serigne Babacar Sy dimbali ma ba ma teel a ràññee c'est-à-dire man bi ma gimmali ko rek sëñ Babacar laa gis mu wan ma Cheikh Seydil Hadj Malick wan ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam donc moom moo tax def ci li ñu nekkoon yëpp wax naa la ko sànq am na ci ñu nekkoon mais dañu ko bàyyi opté tagg yonent bi ci intégration boobu yaa ngi def benn son mooy bi nga defee bi nga xam ne da nga ci def ay xiin mu amoon ay polémique ay wax en disant que ñoom bu ñuy wax taalibe Cheikh bëri na ñuy def seen son mais duñ ci utiliser li nga xam ne moo di ay xiin ay tëgg ba dañuy wax ni que ki nga xam ne moo di xale bi sax dafa mujjoon génn di commencer di wax mën nga ñu waaw xam nga effectivement way la bu ma wayoon Serigne Babacar Sy def ci ay tabala ñun Tidiane baaxoowuñu di way di ci indi ay instrument waaye bu fekkee ca waykat ya ne Tiwaawan ñoom baaxoowuñu ko mais man artiste laa parce que man kase du ma nit koo xamante ne man maa njëkk a jël instrument way ko ci way ko ci xadara bi wala way ko ci wayu Tiijaan du si man la njëkkee dafa nekk nag loo xamante ne nit bu nekkee ci yoon lu ne dina ñëw effectivement bëri woon na polémique
bëri woon na polémique wax ji fu ne la daan jógee nekk affaire boo xamante ne c'était pas du tout facile metti woon na trop nag ci man mais je pense que actuellement ñoom ñu ngi soog a comprendre ban message laa bëggoon jàllale parce que Serigne Cheikh da doon wax naan bu ngeen di dox leen seen doxinu jamono ma nekk xale su fekkee dama bëgg a toucher yenn xale yi nga xamante ne tey par exemple comme Fatou Fall yow mi nga nekk benn choco doo suivre wayu mag ñi donc il faut que ma indi benn affaire bu naturel donc je me suis dit que man musique laay def c'est-à-dire musique religieuse laay def man donc musique religieuse bi may def damay opter pour xool comme ku ci mel ni Mahazen wala Sami Youssouf ñoom dañuy way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci def ay instruments donc pourquoi pas man ma jël instruments yooyu way ci suñu sëriñ pour xëy na mélodie yooyu bu ko benn choco déggee wala koo xamante ne amul temps wu naan mu ngi déglu ay xasida dina mën a taxaw déglu ne kii li muy way ak instruments yi mu ngi ciy way mag ñi wala mu ngi ciy way yonent bi loolu laa doon jéem a def pour toucher ko mais dafa amoon ay nit yoo xamante ne ay nit yu mal intentionné ñoo doon jóg parce que ndaw bu nekkee ci yoon di dem rek yoon bi day bëri xaaxaam daf ciy am ñoo xamante ne dañuy gor sa tànk donc nag ñooñu ñoo doon bëgg xëy na yàq sama diggante ak mag ñi ak ci côté bi ma nekk muy côté Tidiane bi mais yàlla suturaal na ma parce que message la boo xamante ne moom laa doon lancé c'est-à-dire Aboubacry du tàggkatu yonent bi kase man artiste la artiste moom mooy ki nga xamante ne buy def tournage du ñëw rek taxaw way nii rek mu jeex day xool day def scénario day xool par exemple def naa benn way boo xamante ne yonent bi laa ci way mais damay jël sama yére daggate ko nekk biir ville pendant 3 heures de temps yoo xamante ne dama doon dox pour sonn pour mën a def tournage yi mu jaar yoon donc loolu artiste moom moo ko mën donc loolu la woon te yàlla suturaal nañu ba coow loolu jàll na et puis ñu ngi si suñu yoon passé na waaw lu bëri woon na politique mais ñu doon waxee ni lan la defoon la doon def bon ñu ni xalifa bi dafa génn di wax non du xalifa bi c'est-à-dire wax la boo xamante ne Serigne Habib Sy doomu Serigne Mansour bu Serigne Babacar Sy bu Cheikh Seydil Hadj Malick moom moo wax ne bu ñuy way sëñ Babacar na ngeen ko wayee nii ak nii ak nii bu leen jël ci xasida yi di ci way sëñ Babacar c'est-à-dire wax la boo xamante ne dafa demoon rek kilifa yëpp jot ci ba ci xalifa bi xam naa ne jot na ci waaye nag ak lu mënti am ñun njaboot lañu ñoom li ñu bëgg ñun loolu lañ leen di defal mais aussi ñoom tamit dañuy bëgg ñoom tam ñu xam ñun yan message la ñuy lancé ak ñun tamit lan la ñu bëgg biñ demee ba xam ñoom li ñuy bañ dañ ko arrêté mais terewul ne tamit ñun lu ñu bëgg dañ koy def noonu la demee bi wax ji demee tak mu leer ma ne que ne sëñ Habib jot na ci xalifa bi da ciy jot mais dama ne man bàyyi naa way boo xoolee man awma lu dul kër Cheikh Seydi Hadj Malick boo xoolee bi coow li amee dama génnee mbay daan na mu def way bi actuellement dem na ci 7 millions de vues et quelques way bi def benn hit àdduna yëpp bëgg ko ça fait 4 ans bi ma ko woyee ak tey mais dafay mel ni ba tey ba gàmmu 2023 bi way wi nga gis ne nit ñi ñu ngi koy challenge donc yàlla dogal bi xalifa bi waxe bi ma yaakaaree ne xalifa bi war na jot ci wax ji rek dama ne man Tiwaawan laa am ñoom lu ñu bugguma ko bàyyi naa way donc dama def nii ba si yàgg rek ma defaat nii après ñu si bëri di laaj ana Aboubacry mais bi ma xamee ne nit ñi ñu ngi may bàyyi xel non dama ne attends man dootuma déglu kenn dootuma lire commentaire wala soit bu ma lire commentaire du ma def dara sama liggéey laa nekk te gis naa ne alhamdulilah léegi maa ngi évoluer bu baax a baax franchement après affaire yi defatuma dara. sa diggante ak nga xam ne moo di Abdou Aziz Mbaye. ngeen amoon ay polémique comme ni ko Amath waxee rek. mu fekki sa événement. nga tuur xéwal. est-ce que mën nga ñu retracer ci fay. waaw tuur xéwal yi bokkoon na ci mooy li ma la wax sànq ci wax ji parce que bi polémique bi amee kilifa yëpp a ko yëg Abdou Aziz Mbaye mooy Tiwaawan tey bu fi El Hadj Malick nekkoon Abdou Aziz Mbaye mooy way. moo koy wayal bu fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit ñëwoon min Tiwaawan Abdou Aziz Mbaye moo koy wayal donc nit ñi yàq rek moo leen taxoon a jóg dañ demoon ba naroon yàq sama diggante ak sëriñ si demoon ba naroon yàq sama diggante ak Abdou Aziz Mbaye parce que Abdou Aziz Mbaye sax génnoon na di ci wax ne xale yi xam leen ni ngeen di taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum barki démb dama gis benn vidéo bu ma sama soxna yónnee pour wax la ne la ci lu ñu nekk du caaxaan sama soxna moo ma ko yónnee
dama jékki-jékki rek jot sama téléphone gis benn notification ma xool ko bi ma ko tijjee Serigne Cheikh mu ngi naan yonent bi bu ngeen koy tagg na ngeen ko tagg ci xaalam parce que bu ngeen ko taggul ci xaalam rek loraange dafay daal di am donc moo lay wan ne ñun ci lu ñu nekk xam nañ ko xam nañ valeur bi ndax yonent bi kenn du ko fooye te bu neexul woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit li ñuy def kon arrêté nañ ko bu yàgg Abdou Aziz Mbaye demoon nañ ba bëgg a yàq suma diggante ak moom parce que xëy na comprendre woon te man tamit ñemewu ma fa woon dem pour waxoon ne ko papa lii ak lii kat laay def man dama toogoon ci sama coin parce que ñemeetu ma woon nit ñi dañ doon yàq yàlla def ma def tàkkusaanu Seydina Mohamed yëgal ko parce que man dama ko bëgg Abdou Aziz Mbaye man moo tax may tagg yonent bi parce que kaseetam laa njëkk a déglu mu am lu ma dugg ma sopp ko moom rek laa bëgg yàlla def ma def tàkkusaanu Seydina Mohamed mu bett ma ñëw bi mu ñëwee nag en fait gëmuma ko gëmewuma ko parce que nit koo bëgg bu la defalee loolu parce que tey Abdou Aziz Mbaye mooy Tiwaawan comme ni ma ko waxee Abdou Aziz Mbaye bu ñëwee ñëwal na xalifa bi ñëwal na waa Tiwaawan yëpp donc nag ma ne alhamdulilahi rabil alamin yàlla mu ngi may suturaal donc moo taxoon keroog ma jooy yoo xamante ne wax dëgg yàlla bokk na ci li ma gën a neex ci sama àdduna bi ma tourné rek gis Abdou Aziz Mbaye di dugg si dafa mel ni yonent bi laa gis muy dugg si tant bi sallallahu alayhi wa sallam te nag wàllu yàlla la de góor yàlla dëggee Abdou Aziz Mbaye ndax Alaaji Abdou dafa am lu mu def ci moom loo xamante ne tey bu la xoolee nga xool ko rek sa defaru àdduna ak sa defaru àllaaxira xaj na ci donc maa ngi koy nuyu de passage di ko ñaanal yàlla wér suñu borom sàmmal ñu ko bu baax a baax a baax ci côté sa li nga xam ne mooy tagg yonent bi ngay def Aboubacry lancé wul ci benn rythme maanaam tey mënoon na ñëw ni Tidiane la damay focaliser wu ci wayu Tidiane bi mais dañu gis ni da ngay way ci xaadir yaa ngi way murit yi parce que def nga son boo xam ni macha allah sëñ Fallou sëñ Saliou loolu lan moo tax nga am choix boobu que focaliser wu ci benn affaire rek mais plutôt nga polyvalent waaw vision la parce que mooy li ma la wax rek artiste moom mooy jéem a xool ay affaire di jéem a di créer te par exemple kër gi nga ma fekk bu doon kër Tidiane la rek kër Tidiane rek laa koy defee émission bi kër gi nga ma fekk tey di 2M PDG bi waa kër borom Touba la te moom sama xarit la man rek la sopp wala bokk naa ci ñi mu sopp yàlla daf ma wërsëgale ma am ay xaritu taalibe Cheikh xaritu murit xaritu xaadir xaritu laayeen ma way googu nga xamante ne moom laa way sëñ Babacar muy mbay daana murit yi sax di ko gën a challenge que Tidiane yi catholique yi di ko gën a challenge que Tidiane yi donc moi je me suis dit que pourquoi pas ku ci nekk wolof dafay faral di wax ne ku ñu tudd say rabi ndëpp nga daanu tey da nga bëgg sëriñ Touba mais way naa man sëñ Babacar nga bëggal ma sama sëriñ mais su ma la woyeelee sa sëriñ da nga may gën a bëgg donc politique la boo xamante ne moom laay def parce que noonu laa ko mën a tuddee ñoom c'est pas forcément que dañ ma war a bëgg mënoon nañ bëgg seeni waykatu tarixa yi rek mais man nekk waykatu sëñ Babacar ñoom ñu bëgg way bi donc man dama ne ku ci nekk damay xool sa sëriñ ma delloo la ci njukkal yàlla nag moo ma ko dimbalee sa maam Alaaji Abdu da doon wax naan yàlla nañ yàlla dimbali ba ñu bañ a gis suñu bopp ci lu ñuy def parce que boo gisee sa bopp ci li ngay def rek da ngay naagu te boo naagoo rek daanu daray daal di yomb c'est-à-dire chance la parfois ma dégg ñu ne yow yaay le seul nabien boo xamante ne yaa way tarixa yëpp du sama ngóora man dama jàpp ne je suis un missionnaire boo xamante ne yàllaa ma ko darajaale may way tarixa yëpp te lii nag sonalu ma mooy affaire de star man dama jàpp ne missionnaire la damay way bu wayi arrêté wayi jeex na bu leneen ñëwee ma nekk ci moo tax alhamdulilah lu may sante suñu borom la di wax ne rek yàlla nañu yàlla may kàttan te may ñu ay inspiration yoo xamante ne dañuy mën di gën a évoluer ci li ñuy def quoi. Mais des fois est-ce que du def polémique entre ñi nga xam ne ñoo lay déglu parce que dañ naan que mën nañu farul fenn gëmul dara. waaw commencement bi defoon na tuuti polémique parce que li lay war ne àdduna bëgguñu lu baax. par exemple tey da ngay gis koo xamante ne danaa la non yow waroo way yeneen tarixa yi. te mu wóor na ne que yéen a bokk tarixa dañ naan la non yow waroo way feneen yow Tiwaawan rek nga war a way mais kii taxaw di la Alaaji Abdu dafa defar lépp Seydil Hadji Malick Serigne Touba ñoo bokk Maam Maaram sëgëm ñoom ñoo doon defar mais ñun dañuy defar l'essentiel mooy
boo tijjee sama xol kenn nga ciy fekk man yonent bi beneen dimension la mais sama xol boo ko tijjee kenn nga ciy fekk muy sëñ Babacar toog gii ma fi toog àdduna di ñu seetaan à travers Univers Info toog bii yow leneen taxul nga jël ma de sëñ Babacar a tax nga jël ma parce que moom moo ma lancé mais lancé gi ma lancé nag nit ñi foog ñu xam ne ci barke sëñ Babacar laa woyee Serigne Touba ci barke sëñ Babacar laa woyee maam Cheikh bu Kunta Ndiassane ci barke sëñ Babacar laa woyee maam Limaamu Laay ba ci Baye Niass te ci barke sëñ Babacar laay woyee ba way catholique yi parce que def naa son boo xamante ne man ak ñiy def chorale ñoo ko def donc lu waay wax moom la mais actuellement jamono ji ma toll ay bu nit waxee ne gëmul dara moom la bu nit waxee ne que ne farul ci benn tarixa moom la mais l'essentiel man xam naa ne liggéey naa liggéey goo xamante ne su ma nee barki Serigne Touba ñu gëm ma parce que damaa woy Sëñ Touba su ma nee barki Baye Niass ñu gëm ma parce que dama woy Baye Niass waaye nag su ma nee barki Sëñ Babacar moom mooy xamal ne lu ma jàpp su ma nee non bu ma yóbbu si beneen dimension waaye sa diggante ak ñi nga xam ne ñooy yeneen tàggatu yonent bi est-ce que ratax na carrément parce que on dit qu'on ne peut pas être l'ami de tout le monde. waaw côté boobu c'est un peu sensible parce que milieu bi day mel ni comme genre milieu rappeur rek léegi pour être vrai àdduna bu fekkee ni nga jàppee sa bopp ngay jàppee ñeneen ñi communication dafa xaw a garaaw bu fekkee sa bopp ni ngay jàppee ñeneen ñi ni ngay jàppee sa bopp ngay jàppee ñeneen ñi toujours ci déception ngay jógee milieu la boo xamante ne c'est bëri na kayma quoi. parce que des fois duñu gis Aboubacar ci yenn spectacle yi lu ci mel ni ay grand théâtre Mouhamed Niang ak yenn yi duñ ci gis Aboubacar. waaw maa ngi koy nuyu de passage Mouhamed sama frère la Mouhamed Niang dañuy déggante ba ci son bu mujj bi rek maa ngi ko ciy félicité mais man nag xam nga ku ma invité ma demal la parce que nag yàlla dogal na kilifa laa su ma demee fuñ ma invité wul buñ ma humilier après man maay tooñ fuñ ma invité laay dem fuñ ma invité wul du ma dem. kon Mouhamed Niang invité wul la Grand Théâtre. non invité wu ma non c'est-à-dire Mouhamed Niang daanaka ay affaire invitation yooyu sax yaakaar naa bi muy takk soxna bokk naa ci ñu ko way moi je me dis que xëy na xel mooy fatu rek parce que lu si mel ni Grand Théâtre dafa diis xam nga diis na diisul peut-être diisatul ci moom mais xëy na xel mooy fatu ba xëy na day fàtte ne xaaral ma invité suma waa ji Aboubacry Sam loolu laa ko jàppee comprendre nga mais à part mariage am bi ma ko yëgalee daal musuma jot ay invitation yu ci mel ni ay Grand Théâtre ak yu ni mel wax dëgg yàlla mais ku ma invité moom ma demal la parfois nag nit invité ma tamit du ma mën a dem parce que ngant day am mën na fekk ma yor sama contrat bopp mu tombeek heure ba muy def programme du ma ci mën a dem mais wax dëgg yàlla pour être vrai moom Mouhamed Niang musuma invité lu ci mel ni ay Grand Théâtre parce que ñu bëri wax dëgg yàlla dañu may poser question bi wax dëgg yàlla donc il faut tam ma leeral ko suma xarit la sama soppe la moom dañuy déggante wax dëgg yàlla mais ay affaire invitation moom musuma koo jot quoi. à part moom comme ku ci mel ni ay Tawfekh et consort wala moom rek nga ciy nekk di déggante. ñëpp samay xarit lañ. on peut pas être l'ami de tout le monde. non ñëpp samay xarit lañ. Tawfekh Mbaye sama xarit la sama rakk la. Mouhamed Niang sama frère la. wax dëgg yàlla Tawfekh ku xool ci internet bi xool ne buy def ay programme daf may invité damay dem mais ça fait 2 ans yoo xamante ne dewuma ci programme bi pay mooy comme li ma la ko waxee daf may fekk ma nekk ci sama contrat bopp. c'est parce que vous entendez yéen ñaar amoo leen relation bu xam da ngeen am problème. kan la. Tawfekh parce que daf la doon invité ngay dem mais instant bi dematoo ay programme c'est non parce que nekkatoo leen. sama rakk la. Tawfekh Mbaye buy def dara danaa ma déglul ma ndax baax na sama rakk la. Tawfekh Mbaye danaa ma lépp loo gis ci man bu dee du yoon wax ma ne ma du yoon xam nga kon kooku kaay ma wax la nag man lébu laa
man su ma joteeg nit ki dama lay wax ne la carrément dama joteeg yow aw maag problème ak benn nabien et puis je te dis du ma am ak ñoom problème parce que du ma concurrent wu kenn vidéo yaa ngi fi preuve yaa ngi fi ñu ngi liggéey man liggéey laa xam bu ma waree génnee ñu ko war a déglu ko ñu war a partager mais aw maag problème ak kenn man du ma concurrent wu kenn ci képp nag kuy tagg yonent bi parce que bi ma waree innové naa maanaam man damaa clip ba xamatuma sax lu may clip léegi. kon da nga leen a raw est-ce que nekk non du raw xam naa faat da nga ma bëgg a dugal du raw non c'est-à-dire mooy li ma la doon wax li Alla Diab du doon wax naan yàlla nañu yàlla bañ a dimbali ba ñu bañ a gis suñu bopp ci lu ñuy def c'est-à-dire du raw ma leen parce que ku ci nekk boo génnee rek yow boo génnee dañ naan gongo. mais xam nga clashante bi léegi mi ngi ci rappeurs yi bongo maane. dafa yaakaar ne dafay commencer feeñ seen côté yéen waykatu nabiyen yi. clash yi. non mais nag loolu dafa war a am nag ci ñun de non clashante bi parce que clashante bi foog mu am quoi. waaw foog mu am ci suñu biir quoi mais nag yonent bi la ñuy way. c'est-à-dire ñun ni ñu war a clashante suñu biir mooy bu Aboubacar yi génnee lu rafet Mouhamed Niang def lu gën a garaaw loolu. après Tawfekh Mbaye def lu gën a garaaw loolu. mais psychologiquement yéen a ngi dund loolu da ngeen ko bañ a wax rek mais ça se voit que ni ngeen di tontoon ni vous vivez ça yéen a ngi koy dund. léegi yow man ban tontu laa la tontu. ci côté Tawfekh parce que boo xoolee au début da ngeen doon déggante di demalante programme. non tu as mal compris dama wax ne. Tawfekh daf may invité ay programme am. mais boo xoolee ça fait 2 ans dew ma programme am. parce que daf ma fekk ci samay contrat bopp mënuma dem. comprendre nga. daf ma fekk ci samay contrat bopp. déggoo moo tax man la Tawfekh Mbaye buy solo sax danaan ma ndax nan laay solo kon xam nga kooku sama rakk la dama ne sama rakk la. Mouhamed Niang sama xarit la. Tawfekh Mbaye invité naa ko ñu waxtaan man ak moom si digganteem ak Mouhamed Niang parce que yamuma ci tagg yonent bi tey li ngay def nii man dama koy def. Artiste nabien la mais présentateur la à la télévision RTS te avant may nekk RTS maa ngi woon si benn chaîne CNM TV am naa ak Tawfekh Mbaye benn entretien ñu toog mu wax li ko metti ba dugg ci Mouhamed Niang ma creuser li ngay def ni moom laa doon def ak Tawfekh ne ko Mouhamed Niang parce que bëgg naa ko wax loo mu génne li nekk ci xolam. tu vois te su ma amee ak Mouhamed Niang entretien aussi même bu bëggul wax dinaa ko wax loo parce que dafa am loo xamante ne ñun suñu liggéey la donc ñoom ñëpp samay xarit lañu mais comme li nga wax on peut pas être l'ami de tout le monde loolu mënut a nekk mais yàlla mu ñuy suturaal man ñoom ñëpp samay xarit lañ te du ma concurrencer ak kenn te ñoom i tamit duñu doon ay concurrent ci man. Aboubacry instant bi mi ngi waaj Grand Théâtre Sorano wala projet boo xam ne ça fera du hit. waaw effectivement actuellement ñu ngi waaj déjà album bu war a génn ci gàmmu gi nii la waroon génn ci laa jël son sëñ Moustapha Sy bi génnee ko ci buñ ci jógee rek ñu ngi waajal projet boo xamante ne léegi nag xam nga àdduna waxee fi dafa metti parce que da ngay wax sa projet rek jékki-jékki gis ko ci yenn affaires yi baa ngi leen di waajal surprise Fatou bàyyi fa pourquoi pas comme moom nee na jaar na ci kër yi way na ñëpp lan moo tax léegi lu du dem fi nga xam moo di Grand Théâtre wane fa boppam quand même. waa xam nga Grand Théâtre du lu extraordinaire. waa Univers Info ñëw nañ ci suma benn bés bu ma doon def ak sa cadreur bu baax bi. nu mu tuddati sax Mata xam naa xëy na dina jël vidéo yu dugal ko. def naa fi événement boo xamante ne y avait plus de 2000 personnes. te nit ñi amatuñu woon sax fu ñu toog ba dañu wax ne nañu na gan yi jóg may ñeneen ñi ñu toog te y avait plus de 2000 personnes. Grand Théâtre ñaata chaise la. c'est 1800 places man ma def plus de 2000. donc tey Grand Théâtre jaaxaluñu xam la moo jaaxal naka la ñuy liggéeyee jox gars yi di consommer ba nga xamante ne tey bu Grand Théâtre amee dinañ leen jox ay affaires ñuy mën di kontaan mais du question Grand Théâtre Sorano non man mosuma génnee album single rek laay génnee. ci consommation boobu yaa ngi génne lu doy waar. loo xam ne ñu ngi jëmale ci li nga xam ne moo di gàmm bi mu nekk clip bu rafet macha allah. ndax ça t'a coûté loo xam ne tey jii metti woon na ci préparation yi wala. waaw j'ai vraiment investi. investir naa fi
dama lay jox benn exemple bu ndaw rek yére yi rek yére yi ma ci sol yëpp sama waajee ko ñëw 2M te fii wax dëgg yàlla yomb na yombul yére yi rek wax dëgg yàlla génnee naa xaalis weex tàll jox ko ne ko maam mu ne ma ne ko am tusiyaa ngoog ñëw bi moom xam naa da ngay bàyyi ba ci kanam ma soog a fay. mais côté boobu mu daal waa Kër Baye est-ce que ñoom tamit am nga revenu ci seen côté. ci ñan. waa Kër Baye Niass ndax boo xoolee yaa ngi ciy def lu neex sax macha allah. revenu comme. maanaam am na ku la ci woo benn soppeem teral la. wala soit. non man nag yàlla mu ngi dogal damay woy rek te yàlla tax muy si nit yi ma woy yëpp kenn mësuma see teral. est-ce que nekkul yaay bañ wala nga bari tiita. non billaahi du loolu barke alxuraan c'est que dafa am nu ma yàlla bindee man su ma nekkee studio lu ñëw si sama xol rek laay génnee barki Sëriñ Babacar Si wayu Baye Niass bi tudd naa ci ay tur ñoom ñëpp du kenn ku ma woone ma allo way wi kat nii ak nii ak nii ak nii wala ñëw ne ma am maa la may lii 100 francs bi maa la ko ci may amul way yi ma way yëpp nag ku ma tudd sa tur rek daf fekk mu nekk sa cër mais kenn musul yëkkati xaalis te dama ciy investir wayu Serigne Moustapha bi investir naa ci lu bëree bari parce que kañuy way na mu toll lañ ko clipé muy Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha parce que yàlla moo dogal xam nga gis nga bu la nit defalee dara bu la ko yàlla dénkee rek yow génneel li nekk ci yow rawatina ñu bokk ñoom seen maam lañu yaakaar muy sëñ Babacar ak Cheikh Seydi Hadj Malick teraanga weesuwul anniversaire Serigne Moustapha bu jotee 10 juin ñu woo ma ne ma Aboubacry ñëwal nga presté bégal Serigne bi bégal soppe yi moo tax bi ma waree way naa fi Serigne Saliou man sama clip yi ma mës a way yëpp Serigne Saliou laa gën a investir ci xaalis à part Serigne Saliou sëñ Babacar sëñ Moustapha bi laa gën a investir ci xaalis. mais ñi ngay wax seen tour da nga leen dul woo téléphone wala soit yow yaa dul bëgg a jël seen revenu wala. ku ma teral ma jël da nga gis ci yenn artistes bu way amee dañuy yéeg ci kaw chaîne di battre ay millions. xëy na dañuy xaar su ma amee événement lu mel ni Grand Théâtre ñu ñëw battre xëy na xam nga sama programme bi ma la doon wax noonu. bëri na ñoo xamante ne tey dañ doon yëkkati alal gu bëri di ma ko jox. te bokkul sax ak ñi ma way mais xëy na tamit jamono moo toll foofu je sais pas xaw ma naka laa ko mën a waxee. mais daal wax dëgg yàlla kenn mësul yëkkati. dërëm bu gën a tuuti ne ma am man maa ko def parce que yaa ma way ci di non mësul am. lu ma yàlla daal di suturaalee la. bu fi nekkee ma jël ko def ko parce que ci li may nekk nit ki ci li nga nekk boo ko sagalee mu sagal la. voilà donc loolu la lu tuuti weccit la bu fi nekk rek. yàlla suturaale ñu ko ñu génnee ko liggéey ci way ci ñi ci war a way mu nekk seen cër et puis jeex na. wayu Baye Niass bi daal xëy na bu ñu gisee vidéo bi ñu woo ma teral ma nag. waaw parce que nag wax dëgg yàlla way gu rëy laa leen way dama cee xaarul dara rek. te xaaruma ci dara sax. mais est-ce que nekkul li gars yi di wax ni talent moo amatul mais plutôt talent moo tax amagoo ci revenu ba léegi. talent waaye c'est possible aussi mën na ne xale yi dañu mën a way de talent pourtant am na. mais talent la ñuy gën di gis. waa talent dafa moo gën a bëri. gis nga fii ku nekk ak ki la saf. àdduna bi. ku nekk ak ki la saf. waaw man daal ñi may safoo ñu ngi tax maa ngi liggéey maa ngi reyante pour ñoom. man nag damaa gëmul talent. leen laa xam ne mooy kii def talentam sax bu toogee biir néegam man lay déglu fecc kon ba kontaan. loolu moom yàlla dogal na ko. xoola ku def sa talent boo toogee farak keneen man ngay déglu loolu yàlla dogal na ko. non du question de xew du question de xew waa xew la sax xew la parce que boo xoolee tamit mooy li ma wax yàlla moo la fiy teg rek. ne la sa mission lii la doxalal. mais bu ci gis sa bopp béggalal bu jeexee jeex na. mais tant que yàlla ngi may bàyyeeg bii yàlla bàyyeeg ma ak bii ñëpp dañuy kontaan incha allah. donc